yu leen mayoon yu Macky teggi woon yu leen may ñu di ko séddale moom Mansour Faye waaye nag ñu joxal leen xabaaru ci assemblée nationale tey jii la Alaaji Malick Ndiaye convoqué bureau bi ngir daal ñu saytu ñaari jëmm yooyu di xaritu Baye Assane Mesere Moustapha Diop bu Louga ak Mansour Faye mii Mansour yëkkati na ci kàddu ñu del si waat il faut ngay wax di leeral pour teggi tuuma mooy coowum ceeb bi nga xam ni dañ ko delloo si waat maa ngi dégg ñuy wax ni daaju ministère du développement communautaire bi nga xam ni fa la nekkoon dafa jël utiliser 399 millions de francs CFA te tegu ko fenn c'est vrai que ci biir rapport bi le vérificateur am wax na ni utiliser nañu 399 millions yoo xam ni dafa jógee ci fonds de calamité te waruñu ko utiliser mais bu ngeen gisee seet insister wu ci bu baax parce que jël xaalis boo xam ni maanaam justifier nga utilisation bi kooku administration waxuñu ci dara mais lu ñuy fàttali mooy situation ak contexte bi nga xam ni ci lañ nekkoon période boobule bu nekkoon contexte spécial te amoon décret boo xam ni dafa maanaam toutes les procédures de marché public mu nekk contexte spécial di fàttali am na dëkk boo xam ne pour ne pas le nommer France dem na Chine jënd fa ay produits ca tarmac ba ci aéroport ba la américains yi ñëw jënd produit yooyu ak cash donc bu am na jamono bu situation amee procédure amatul donc loolu mooy indi mooy waral nit ñi def yenn dépense 399 millions yooyu ñuy wax effectivement ci fonds de calamité la nekkoon man au départ boo seetloo ci rapport bi maanaam vérificateur bi wax na ko nee na DAGE bi nee na ko xaalis boobu man sam bopp waxoon naa ne buñ ko laal tant que maanaam kayit yu nga xam ni mooy leeral utilisation bi génn buñ ko laal mais comme démarrage la opération bi toll noonu pour 64 milliards de francs CFA ñu war a démarrer lancer président ñëw def lancement bi le 11 avril 2020 camions yi taxaw wala livré dockers yi war a ñëw namadal yi yéegee wàcce léegi booy fay namadal noo koy def da nga koy defal virement donc am na dépense yoo xam ne fallait que l'argent frais pare pour ñu mën a démarrer donc mën a les opérations de distribution parce que askan baa ngi xaar nit ñaa ngi sonn couvre-feu am na loolu moo waral effectivement mu utiliser avec l'accord des finances parce que bu amoon accord des finances du ko mën def mais ministre des finances ñoo ko jox accord mu utiliser cet argent ba pare joxe toutes les justifications de cette utilisation rapporteur bi waxul tegul loolu wax na ni effectivement justifié nañ ko vous voyez le problème donc waru am coow joo xam ni les mal intentionnés nga xam ni du ñu wax dëgg manipulation kàcc fen lañ fi nekkee pour jéem a tuur la ndam nit ñi dara amul ci lu ñu wax loolu mais di dellu ci benn mbir le vérificateur boobu dama leen wax nii mais conseil municipal la woon. macha allah kooku Mansour Faye la moom it la muy bind ak la muy wax fan yi bari na lool waaye Assane na kon bu ñu dégloo ci ay waxam daal am na lu ñu nangu ni ñoom daan nañ génn di ko kii waaye Macky Sall nag moo am yu mu teggi woon ñu mënoon def dépense yooyu yi waaye beneen xabaar bi mooy Alaaji Malick convoqué na bureau bi tey ngir càmbar moom ak Moustapha Sawaay. Mansour de wax dëgg yàlla moom wax na dëgg ndax it bu fekkee ne mbas dafa am couvre-feu am liggéey yi taxaw ñu ne ko jëndal ceeb mu daal dem jënd ceeb ñu war koo defal facture mu ni ko na facture bi du fi xaaj ndax nit ñi dañoo xiif mu jël ceeb ba noonu ñëw bind facture waaw facture loolu wax ne nit ñi dañoo nekkoon ay couvre-feu xiif moo tax affaire yi jot kii jot am ay facture ak yooyu noonu laa ko déggee de noonu nga ko déggee may waxul lool non loolu daanaka loolu la wax de maanaam dañu nit ñi dañoo nekkoon ci couvre-feu nekkoon ci xiif moo tax mënuñu fee nekk di kii di leeral détails yeeg yooyu ak di xam biir ñaata la war a jar ak yooyu ndax nee nga woon xaw ma ndox muy fay lakk kenn du ko seeg waaw moom loolu la wax waaw boo déggee ni mu ko làkkee ci français ni mu ko làkkee non man comprendre naa ni mu waxee maam boo gisee nit ñi li ñuy wax naan daa kii nee na comme ça président Macky Sall moom moo dindi woon leeral gi xam nga yóbbu nañu ensemble ni lépp loo xam ne def naa ko ci corona bi bu ma fi nekkee di leeral day yàgg te nit ñi dañoo xiif nañ dindi leeral nañ lëndëmal na lépp lëndëm moom it ba mu demee jërul muy laaj facture ndax kenn du ko contrôler xam nga moo tax xaaru facture yi moo tax ñu naan saaku ceeb bu doon jar fukki junni wala saaku ceeb buy jar ñaari junni ñu jaayee ko ñaar fukki junni léegi nag ki wax looloot nar na koo sànq ndax mënut a am preuve moom Mansour Faye amul preuve benn saak bi ni ñu ko xayma 6 millions la ñoo xam 3 millions voilà amul preuve ndax li tax amul preuve nee na nit ñi dañoo xiifoon nekkoon ci couvre-feu yàkkamti woon moo tax xaarut facture ba waaw léegi nag mën nañoo toog ay 1 mois wala ñu toog 15 jours yoo xam ne nit ñi dañuy sëf di yóbbu di indi di yóbbu di installé waat ba lépp mat président Macky Sall mën a dem xool ceeb bi koñ ba koñ waaye nag bind facture bi mu xaju fi. waaw mën naa jaabante romb ceeb bi. waaw mën nañoo raam mën nañu def mais bind facture xaju fi. waaw moom wane na ne it amul preuve ceeb bi moom mënu si indi benn preuve ndax nee na président Macky Sall ko dindi woon loolu moom leeral nañu ko. lekk nañ ceeb bi jeex na. lekk nañ ko jeex na amul benn preuve bu ma mën a indi teg si taabal ji ne ceeb bi lii laa ko jëndee en tout cas daal limu milliards yi jox nañ ma ko
def naa ko ci ceeb bi la des joxaat naa ko président Macky Sall point waaye nag bii lii laa ko jëndee moom mënu koo indi leeral nañu ko ba mu leer suñu bopp nañ kon lii dafa baax dañu ko leeral la ñuy xam balaa dem di wuy ji nag continuer def ay vidéo di teg ma yaakaar fële la war a waxee waaw fële la war a waxee mais fee lam fa war a waxee moom wan na ni ñun ginnaaw ñun xam nañ ne amuti preuve ñun xam nañ ko léegi te it xamal nañu li tax amuti preuve président Macky Sall moo wote woon ni bu preuve am ensemble ñoom ñoo ko wote ensemble kon kay leer na léegi nag bu àggee moom xool ba xam nu muy def joxe hélas ci mbiru haute cour de justice dafa mel lay xew ci ensemble tey jii dafa mel dana ci am solo muy ñoom moom ak Moustapha waaw tey jii nag dana dem wuy ji loolu am solo la moom Moustapha Diop waaye nag moom Moustapha Diop it dañuy continuer di ñaan léegi yoon ni muy doxee ñun ñaan la ñu man waaw Moustapha Diop dafa am ko pelante ñu dindi mbalaanam kiir laayam muy tabaski ñi ngi ñaan mbalaan mi fee lañ ko dindee woon waaw ci ensemble ci tabaski waaw moo taxoon ñu dindi ko wala lii moo taxoon ñu dindi mbalaanam kiir laayam non asal lii la non lii la tabaski bi ñu ko dindee nag après ñu jum korité ak yooyu génn nañ korité na dem jàkkaarloog tabaski gaaw ñëw wuy si ñii ndax lee mook tabaski mën naa jàkkaarloog moom te au cours sos du si am au cours sos voilà au cours sos du jar muy jàkkaarloog moom mbirum tabaski jurul au cours sos léegi nag na dem jàkkaarloog tabaski wala ñu may bàyyim néggandiku tabaski dem ñibbi xaar ba Moustapha noppi wala ñu takkal ko baraasa moom tabaski mu dem këram toog ba Moustapha noppi si ndax Moustapha bu ko ñii bu duggee si loxo yi ñii dafay yàgg ndax dossier yi wax dëgg yàlla dañu bari te dossier tabaski mais est-ce que jaawale woo est-ce que tabaski mbirum Moustapha tax ñu simmi kii moo tax ñu dindi mbalaanam kiir laayam ndax dañ ne ko kii ay ko dañ ko dindi ba bàyyi ko muy taxawaal non dañ ko dindi ba pare nekk si waajtaay bi far lii egsi ok am na ko dogaale course léegi dañu bëgg bala ñoo dem si milliards yeeg ceeb bi ak yeneen ñu lijjanti tabaski mën a dem këram ndax njaboot gaa ngi koy xaar yeneen ak yeneen yi ngi koy xaar d'accord waaw Moustapha nag dafa jëm si pax mi bëgg am ñu mu yóbbaale waaw te ñu bëri arrêté nañ leen ñu àndoon ak moom ok waaw kon nag ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi tabaski mu dem këram toog buñ ko soxlaa woo ko bu fekkee kii Moustapha noppi nañu toog waxtaan fu dëgg nga féete ñu xam ne fa la féete kon mbiru au cours source daal kon waaw course mbiru course jurul tabaski jurul au course jurul ko jurul au course wala lii moo ko tey rek de au cours source xam nga lii moom wala lii moom moo ko tey moom barke lii moom moo ko tey alors dama yaakaar dafa am waajoo xam ni wala ndaw soo xam ni wax yi da koo neex waaw ndax yii moom moo ko tey au cours source lii saboté bànqaas réew mi la